Sénégal makay ni alhamdoulillah yalla ko indi du way di lalo bobo du la amul makki salmi mat le président makki dafa yaru amna diine lol amna yermane alal jitaluko amna ko le rek way way bari jam lol yayam geureum nako makki dafa bo am feeling pat makki salmi moy président moko yor gour merem fay sall xamone sama dal ki nga ñew touba nañ la dal dal ko xamni da way bu rafet ñew nga fi dekk bu sel bi ñew nga dekk bu bax bi dekk ahmadou bamba dekk sahalib rasoul dekk kilifa yu baxi buram touba mo wote mandal gi ñu and sen son excellence president de la republique du senegal gour merem fay sall xamone ñew ñaawu nduru wo xam bot bu gour merem fay sall merem ngay topatu bu bax xamone say lex dugul de eh Sonyok si semana kemarin. Wali nga truk. Oh bebe marim. Ah bien sûr, jantan prit. Barki borom Touba rewmit magal gi tang na lol sax ngamba do tay fon club do fa tang d'accord monsieur le président monsieur le président croix da fa couper croix da couper Son excellence. Jantan Frizi, wa kafe gi ndaw na de. Mu xol. Ni ah ni dañu joom de. Ma yar lolu. Xamna la nongoy la. Dañu joom dong. Barade bañu wara defal Frizi, du barade bi. Dañu joom dong Frizi. Xamna dañu joom dong ci kafe gi. Kafe nu mbeure Touba. Frizi dañu joom. Eh. Ba sax ñu bari Touba la ñek ah señ bi xamna ko Touba la ñek wax lu bax rek moma taxaju xamna no nga yoju ma nga jéggul yeen ñuy jéwone ci bet dam leen sama description amna lien bu fa nek ngeen ba ci lien bi télécharger application moni ci bet inscrire ak sama code promo 23b ngeen mëna gagner bonus 156000 francs de bonus 156000 francs de bonus inscription gratuite code promo 23b let's go